de la Coupe d'Afrique des Nations Maroc 2025 ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax fooy mën a nekk di ñu bàyyi xel moo xam ci Sénégal ak ci biti réew vous êtes plus de 3000 actuellement à nous regarder via notre chaîne YouTube Sénégal 7 numéro 1 ici au Sénégal sur ce plateau comme toujours des voix autorisées pour parler de football notre doyen Assane Sène pour ensemble débriefer analyser le 11 de départ de l'équipe du Sénégal mais tey laal la nekk fii Madiaw moom moo fi nekk Madiaw salaamaaleykum rapidement ma dem ci doyen Assane. maa ngi lay nuyu maa ngi nuyu doyen maa ngi nuyu sénégalais yi nga xamante ne ñu ngi topp ci Sénégal 7 ni nga ko waxee léegi 3000 personnes nekk dinu topp ci YouTube bi nu fas yéene leen dégtal li nga xamante ne mooy première période bi Sénégal Bénin léegi donc Sénégal Bénin le meilleur de la Coupe d'Afrique des Nations ça se passe sur Sénégal 7 doyen Assane Sène ñu ngi lay nuyu un plaisir de t'avoir encore comme toujours sur ce plateau pour analyser cette rencontre Sénégal Bénin salaamaaleykum. sama naataango bi remplacé la di nuyu aussi internautes yeeg ñëpp ñi seetaan Sénégal 7 toujours content et bien dans ma tête pour ñëw di waxtaan ak yéen ci football. Merci beaucoup. Alors rapidement avec la complicité de la régie on va dévoiler le 11 de départ Sénégal-Bénin on sait que cette semaine wax ji bari woon na par rapport ak la composition de l'équipe Pape Thiaw ndax day def ay réaménagement ndax day changer donc aujourd'hui il a sorti cette liste bi nga xamante ni moo war a jongante ak équipe bu Bénin rapidement Ismaïla donc avec la régie nous allons découvrir ensemble le 11 de départ Sénégal contre Bénin doyen Assane Sène donc yow laay bàyyi nga présenter ñu liste bi 11 de départ et puis nga defal ñu une analyse de cet effectif bi nga xamante ne tey moo war a jongante ak équipe bu Bénin rapidement doyen Assane Sène. Voilà merci donc 11 bi c'est vrai qu'il y a beaucoup de changements mais il faut d'abord noter quelque chose parce que tournoi la ñuy joué ji qualifié nañ ba pare donc tey ak lu munti am Sénégal qualifié na bon maintenant suñu statut tax na ñu doon seet lu gën a métti c'est-à-dire terminer en tête poule bi mais situation tax na fi mu nekk nii il faudra d'abord se contenter de la qualification et maintenant Pape mun a xool lenn loo xam ne gisugoon suñu gagné woon aussi c'était autorisé nga def turnover bi donc c'est comme gagné woon nañu suñu match parce que li ñu doon outil ji mooy qualification et dégg naa ko ci conférence de presse mu ne moom man fi ma toog xëy na man maay xalaat ban chapeau moo gën a baax ban yoon la ñuy jaar pour gën a tranquille ne moom nee na ku ñu munti taseel amuñu pour di la craindre wala di la xalaat sos problème am mooy fexe ba équipe am ci fi mu nekk mu continuer ci et puis jëm kanam donc am na 5 changements ci 11 de départ bi def ñaari match yu njëkk yi. 5 changements majeurs. waaw mais 5 changements yi loo ci mënti wax aussi garder na épine dorsale parce que épine dorsale équipe bu Pape depuis tout le temps il a ses cadres. Il garde Edouard comme gardien, il garde Kalidou ci défense bi, il garde Gana au milieu et il garde Sadio devant. Toujours les cadres qui donc ça veut dire épine dorsale mu ngi fi après maintenant il a amené des réaménagements yoo xam ne c'est bien Ablaye Seck gëj nañ ko gis daan na toujours dépanner su kenn manqué tey c'est bien que mu ñëw côté gauche bi Pape Malick Diouf souvent El Hadj Malick Diouf normalement il était supposé être même le titulaire ci poste boobu mais carton taxoon Jacobs su joué Jacobs joxe satisfaction bu mag boo xam ne mënoo koon simpiwaat génne ko tey comme pression amul c'est bien que ñu xool Pape Malick au milieu de terrain Pape Gueye ak carton ak ñaari cumul de match mu dindi ko bàyyi fii comme je dis épine dorsale bi colonne vertébrale bi Gana des fi mais Gana mu boole koog Pape Matar bi nga xam ne ñëpp ñu ngi doon réclamer un peu temps de jeu ci moom. parce que Pape Matar que mu bañ a jouer pendant 2 matchs ça faisait désordre Lamine Camara aussi doon am ay bout de match. C'était bien que mu ñëw mais loolu aussi leneen li koy firnde. mooy la mu doon def parce que man jàppoon naa ne premier match ak deuxième. dafa bëggoon lu neex cadre yi ba permettre. di dem jouer ji ak 4 offensifs. 4 offensifs mën nga ko jouer contre Botswana mais comme je dis finale bi contre RDC 4 offensifs c'était un peu manquer de respect à l'adversaire et ça nous a coûté cher parce qu'on a été secoué au niveau de l'entrejeu tey nga dellu si ñetti milieu donc du coup nga recentrer Elimane ci côté bi parce que loo mënti wax Ismaïla blessure bi mu jógee xëy na handicapé na ko ba ça fait 2 matchs. waaw mais 2 matchs joxew li mu war a joxe donc nga recentrer ko le patron
il veut pas se reposer tu continues à le faire jouer et au lieu de Nicolas bi def 2 matchs nga xool Habib Diallo donc pour man match bi autorisé na ko sans pression soo jëlee paie moo gën soo jëlul paie qualifié nga et puis li ci des de toute façon pour nga gagner CAN amul koy moytu il faut nga tase ak ñëpp donc soo demee ci logique boobu c'est un match qu'on joue avec tranquillité et bon suñu statut nag war nañu permettre ñu quand même wan beneen ne am na lu ñu leen jiitoo ñu wan leen ko ci match bi. pourquoi pas prendre la première place du groupe parce que amoon na syndrome Côte d'Ivoire. On se rappelle donc Sénégal Coupe d'Afrique passée 8e de finale la toogee contre la Côte d'Ivoire léegi nag calcul yooyu c'est vrai que ni des fois dañu koy def mën nga tomber au deuxième tour nga dem tomber ci équipe boo xamante ne équipe bu mag la en tout cas lu ñu mën ci wax on retient l'essentiel mooy que y a eu 5 changements ci 11 de départ bi défense bi am na changement donc Niakhaté ne vient pas korog yaa koy critiquer nan Niakhaté il prend pas ses responsabilités day làkkatu ci ginnaaw Koulibaly donc moo tax cette fois-ci donc Seck qui prend la place de Niakhaté sur le côté droit Ismaël Jacobs donc qui est remplacé sur le côté gauche donc Jacobs qui est remplacé par El Hadj Malick Diouf donc au milieu de terrain ñu ngi ko doon xaar boobu ba léegi l'arrivée de Pape Matar Sarr avec Lamine Camara et Gana Gueye donc mu nekk un trio milieu de terrain bi et puis en attaque on a un changement Ismaïla Sarr koro 4 nga ko mayoon donc xëy na 4 bi nga ko mayoon moo tax moom la Pape Thiaw dégg Ismaïla toog na mu ngi xaar donc Iliman Ndiaye moo départ sur le côté droit ñu am Sadio Mané sur le côté gauche dans son jardin voilà comme d'habitude Diallo moo pointé voilà à la pointe ñu am Habib Diallo xëy na foofu aussi une question avant que may dugal Madiaw Nicolas Jackson il a marqué 2 buts Sénégal 4 buts la dugalagul sur les 4 buts marqués c'est Nicolas Jackson qui a inscrit les 2 buts mais il était aussi beaucoup critiqué parce que inefficacité beaucoup d'occasions manquées Boulaye Dia mu ngi ci banc bi Chérif Ndiaye mu ngi ci banc bi mais Pape Thiaw a choisi ki nga xamante ne moom mooy Habib Diallo loolu rek laa am benn question pourquoi le choix de Habib Diallo et est-ce que vous pensez que Habib Diallo peut faire le job aujourd'hui? Écoute soo xoolee cheminement Pape depuis CAN Côte d'Ivoire ak même bërki démb quand il a fallu remplacer Nicolas pour andi benn pivot boo xam ne gars yi suñu jógee ci ginnaaw mën nañu wéeru ci moom. Je pense que rôle boobu Habib moo ko am. Chérif loo munti wax renard de surface la Boulaye il est très actif. mais pour pivot bi ñuy soxla su waree jógee ci Sadio wala mu jógee ci milieu yi projeté wu muy aussi bien Pape Matar que Lamine Camara. Habib dos au but wéeru xaar leen pour mun leen jox soutien bi moo ci ëpp ay jumtuwaay ci ñeneen ñi. donc Nicolas pour man il fait benn 80% de match très correct wala 70% mooy premier match bi où il marque 2 buts insisté mais ci deuxième mi-temps après deuxième but am. Jusqu'à preuve du contraire pour man xaw na bàyyi loxoom bon ça se comprend daanul woon dugal ay but lu nekk doon na ko dégg bi mu dugalee but nit rek nga benn moment mun na ne ouf alhamdulilah mun naa teggi sama tànk mais loolu le haut niveau daf koy tere. loolu moo ko yóbbu ci deuxième match bi défaut de concentration boobu ak défaut de rage ak détermination bi mu war a am pour lu jege nga def ko ci biir xaw na ko manqué c'est bien normal aussi que soo defee attention keroog bi ñu koy noté warul sori tuuti moyenne bi donc que mu génn tey que Habib Diallo ñu xool lan lay andi c'est moi je pense que c'est bien parce que compétition bi gudd na il faut nga xam kenn ku nekk lan la andiwaale pour en cas de jàppaleen nga am solution. super Madiaw ma beneen question rek parce que bokk na aussi cette semaine li nga xamante ni bu ñu xoolee ci joueurs sénégalais yi nga xamante ni ils ont défrayé les chroniques. muy le jeune Ibrahima Mbaye. gis nañ ni ñu ko plébiscité suite à ces 2 prestations ñu ci bari dañ ko doon réclamer pour mu nekk titulaire ñëpp ñu ngi doon xaar aussi mu nekk titulaire comme ndax ni nga ko waxee Sénégal qualifié na ba pare bon enjeu bi c'est vrai que c'est la première place ñu ci bari ñu ngi ko doon xaar mais le coach Pape Thiaw a préféré le mettre au banc xëy na ñu xaar deuxième mi-temps tout comme aussi le jeune Sabaly. Par rapport ak non titularisation bu Ibrahima Mbaye est-ce que am nga ci surprise wala am nga loo ciy wax. non Ibrahima Mbaye est encore jeune et sortie de banc yi muy def c'est très très intéressant. Donc pour le moment amul pression dara xewul il va continuer lui à s'acclimater à s'adapter parce que Ibrahima Mbaye loo mënti wax démb la ñëw xale la jarul yàkkamti jarul brûler ay étape jaaxlewuñu dara xewul ba ñu fiy jaaxle bay wax forcément na nekk titulaire. Chaque fois que mu def sortie de banc il est intéressant pourquoi pas du dolli loolu donc comme fi mu nekk nii ligne d'attaque bi logiquement Iliman foofu mooy place am Sadio fële mooy place am Ibrahima xaar suñ ko soxlaa mu dellu si andi fraîcheur andi doole parce que
dugg en sortie de banc ak démarrer match am na fossé bu rëy. parce que démarrer match mu compliqué ci xale bu am 17 ans. ça peut être plus difficile que ñëw sortie de banc espace yi am ngay def lu la neex yenn saa sax nga def lu la neex. mu réussir ba tey nañ ko bàyyi foofu pour. waaw. moo gën a kii ci moom quoi. waaw.